mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli mbokki taalibe bi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di santaat suñu borom bu baax a baax ci moom mi ñu may ñu fekkee bés bi te tale ko ñu ñaagal bu baax a baax suñu jëwriñ ju baax Baye Ahmadou Diop suñu borom yokk leeram te tañ su barkeel ñaanu bu baax a baax jëwriñ yi nga xam ne moom la suñu borom jiital suñu kanam Sidna Youssou Ndiaye ñu ngi koy siyaare baax Cheikh Moustapha Diop suñu Fallou Mbaye ak bokk taal bi yëpp ñoom sall bawuñ kenn sant Seexul Xadim bu baax mi bokk boole ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey Seexul Xadim ndax ku ne xam ne tey la màggalu Cheikh Mamadou Fadal gi suñu borom dogal comme nan ko daan defee ay ati at ba am na ñoo xam ne juddu nañ ci ba ànd ak ñooñu ci liggéey bi fu mu toll nii di àndandoo di taxawal camion galassi bu ñu ko Cheikh Mamadou Fadal ci màggal gi doon ci ànd suñu jëwriñ ju mag yi Baye Ahmadou Diop waaye mu dem bañoog sag bi loolu jëm ñu koy wéyalaat nga xam ne tey suba ba léegi kenn yendalut ñu ngi noo ngi yenn ay fépp ànd ak mbokk taalibe bi yëpp daara Touba daara Kaolack daara Dakar kenn manqué wul loolu nag doon loo xam ne nii nekkul loo xam ne lu suñu borom di coobare boppam li doomu aadama di coobare boppam waaye jëmu suñu borom la moo ñu ko dimbalee waaye ñu ngi koy sante Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moom lañ tuddee daara yi Sirku Jawahir di tur gu màgg loolu nag moo waral barke bi di topp liggéey ba fu ñu toll nii ndax yàlla dogal na suba ba léegi buntu kilifa goo fëgg rek da lay ubbil loolu lu jar a bàyyi xel la du liggéey gu ndaw wax dëgg fa yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax di ñaan suñu borom yokk xéwal yi. ñaari su dana si ñëw waaw ak Sëñ Saliou Ndiaye ndax loolu liggéey gu màgg la goo xam ne dañoo am yéene dem ba taxawal fii ay camion ci buntu kër gi te ci màggali Sëñ Tuubaa gi lañ koy taxaw ay gàmmook ak Poroxaan ak yëpp dañ koy def ba si Kazu Rajab bi kon ñaan Seexul Xadim yokk xéwal yi ba fi ñu bëgg àgg ci liggéey Sëñ Tuubaa gi rek ñu yéeg fu kawe suñu jox kon noo ngi jégalu baax kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa ñu ngi ci bu baax. salaamaaleykum waa daara yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaare gi suñu jëwriñ bi sëñ Youssou ñu ngi koy siyaar baax di ko jox wàccuwaayam noonu la ñuy siyaaree jëwriñ sëñ Moustapha Diop di féete Touba di siyaar jëwriñ sëñ Moussa Faye bi nga xamante ne nii moom moo féete Kaolack ñu amaan mbégte bu baax ci bis bi nga xamante ne nii mooy bis bu màgg di bisu sëñ Fallou di bisu Kazu Rajab ñi nga xamante ne nii moom la ñuy amalee liggéey bi saa su nekk rek di ko wéyal saa su nekk di ñaanal suñu jàmbaar yooyu Baye Ahmadou Diop comme ni ko sëñ Moussa Faye waxe sànq suñu borom gën a yokk leeram te tax ñu si barkeem te bépp yiw bi ñu am ci màggal gi ak liggéey bi suñu borom def ko dara bañ ko faa barke Seexul Xadim ndax dëgg yàlla moom moo ñu ko ji moom moo nekk nit koo xamante ni moom moo ñu nampatal ba nga xamante ni nii liggéey bi saa su nekk ñun ñoo ngi koy doxal ànd seeg jëwriñ mi nga xamante ni moom mooy sëñ Youssou Ndiaye di amaan mbégte bu baax ci bis bi di rafetluwaat bu baax a baax nga xamante ne ni mooy bisu sëñ Fallou lu bëri aju ci wàllu waxuma laa bisu boppam sax waaye ci wàllu lislaam yu bëri aju si ndax wax dëgg yàlla nekk na bis bu màgg boo xamante ne ni bépp murit rek war na fee mën a teew donc sa ñaq rek muy sa ñaq muy sa poos bañ koo fekke ndax nag sëñ Fallou moom dafa am pay waaw ku am fayangook te am fula lool mat sëkk wax dëgg yàlla ñu amaan mbégte bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi saa su nekk ñu koy amali nii ak daara ji di ñaan suñu borom lépp loo xamante ni nit sonn na ko fi suñu borom defal la balaa heure bi déwén nga yokk ba yëg ko barke Seexuna Xadim ñu ngi am mbégte bu baax kàddu yi nag mënul sooy ndax jëwriñ moom saa yi taxawee rek dañuy lott lool pour wax ñu ngi amaan mbégte bu baax si ñi nga xamante ni ñi ñoom ñooy waa 220 waa Khelcom 221 ñu ngi am mbégte bu baax si ñoom di leen sant bu baax di gërëm ndax boobu ba léegi depuis suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi di amaan mbégte bu baax di ñaan suñu borom ñoom it balaa heure bi déwén ñu am télévision pourquoi pas ñu am télévision boo xamante ni dañuy couvrir événement bi yëpp barke Seexul Xadim jërë ngeen auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man taa bihim bi ihsani ila yawmi din
mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaara di jiital ci siyaar beeg nuyoo bi suñu jëwriñ Serigne Youssou Diop ak mbokki taalibe yëpp di leen ndokkale ci bis bi nga xamante ni moom lañ nekkoon muy bisub Kazu Rajab di bisub Serigne Fallou yàlla def ci ñu tàmbali ko ci bismillah def eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di soññaat suñu bopp rek ne liggéey bi ngi doog a tàmbali ndax fi mu ne fii màggal gi yem fa la ñuy commencé ngir waajal wu déwén te xam ne murit moom bis bu ne maanaam na jàpp ne mi ngi doog a tàmbali liggéeyal sëriñ bi ndax bis booba bu bis ba jeexee rek war naa fàgguwaat jaajuwaat laxasaayuwaat ngir jëmaat ca bisub déwén bi di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne teewoon nañ ci bis bi te jàppoon ci liggéey bi suñu borom defal leen tawfeex liñ fi ñaan yëpp suñu borom nangul leen ko te liñ fi liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal leen ci lu kawe suñu njort di sant bu baax a baax télé bi nga xamante ni site bi nga xamante ni moom mooy waa Khelcom 221 di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàlla defal leen tawfeex defal leen gudd fan ak wér te bu déwénee yàlla defal leen ay xéewal ba ñu mën a am seen yëfi bopp ba nga xamante ni dina rëy lool te yaatu lool ba ñu mën a couvrir màggal gi yëpp ñu ngi ziar ñëpp nag di sant ñëpp di sant sama sëriñ ba sëriñ Saliou Mbacke di ko ñaanal yàlla di ñaanal sëñ Baye Diop Pastef yàlla defal ko tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon aouzu billahi min asheytani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman barke Cheikhul Khadim ñi ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp waaye di baal àq ñëpp ngir jëmmi sëriñ bi di amaan mbégte bu baax di ci santaat sëriñ bi ci bis bii nga xamante ne si bii mooy bisu Kazu Rajab ñu gën koo xam ci bisu Cheikh Mouhamadul Fadal waaye doon bis boo xamante ne si bii bari na ci kilifa yu ñu ànd ak waa Khelcom 221 waaye dégg nañ li nga xamante ni ñoom la kilifa yi leeral ci bis bi yëpp kon loolu duñ ci dellusiwaat waaye dañuy yem rek ci sëriñ bi wax jam doon wax naan Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab kat daf maa teral ci teral gi ma teral mooy jox gum ma jox Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Tuubaa dafa santaat yàlla ci bis bi waaye santaat weer bi nga xam mooy weeru Kazu Rajab ci jox gum ko jox Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye bu ñu ñëwee sëñ Fallou ñu ni sëñ Fallou de julli juróom mooy turandoo mooy seexam ndax kat dani rek dani yenent bi sallallahu alayhi wasallam dani lay rek mën a cëpp mooy yenent bi dani lay rek mën a cëpp kon kooku ku nekk xam na ni lu rëy la ci yoonu murit ci sëñ Fallou mi ñu jógee sànq mi ngi koy leeral waaye saa su nekk rek daara Silkul Jawahir di ci am liggéey boo xam ni liggéey bu yaatu la ànd ko ci cellule yëpp cellule bu Touba Dakar ak bi nga xam moo nekk Kaolack sëñ Moussa Faye sëñ Moustapha Diop ak mbokk taalibe yëpp rek àndandoo ko saa su nekk di ci liggéey boo xam nii bu am solo la tey jii bi ñu xëyee comité d'organisation bi nga xamante ni sëñ Alaaji Ndiaye moo ci nekk jox nañ ñu liste yoo xamante ne si bii moom la ñu war a distribuer ci kër njaboot sëñ Fallou gi yëpp daa mel ni nag matal nañ ndax dem nañ ba am ñoo xamante ne si bii jóge nañ ba Ndindi di jël si galaas kon doon na liggéey boo xam ni liggéey bu nangu la ndax ñii taxaw nii tembi di ñu xaar jóge nañ ba Ndindi ngir lan ut si fii galaas ndax dem nañ ba wax ni Ndindi sax lu mel nii amatu fa daara Silkul Jawahir ñëw di ko amal ci màggal Touba di ko amal ci Kazu Rajab waaye di ko amal ci bis bee nga xam moom mooy bisu soxna jaara bi te jóge fa te yàggul dara ñu ñëwaat amalaat lu mel nii saa su nekk nag daara ji di ci ànd ak ay partenaires yoo xam ni ñu am solo lañ ci liggéey bi waaye bu ñu tuddee sëñ Assane Faye sëñ Saliou Diagne dina yóbbaale ñi si des ñëpp waaye mbokki mbooloo yi nga xam ne yëpp ñëw nañ fi kenn ku si nekk rek bu ñëwee ci bis bi yéene gi muy am mooy dañuy ànd ak waa daara Silkul Jawahir liggéey bu màgg bii nga xam ni wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ni saa su nekk rek ay doomu aadama ay jullit ay taalibe Sëñ Tuubaa ñooy yëkkati seen loxo di ko ci teg kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal ñu daje cee ngërëmal ki nga xam ni moom mooy sëñ Fallou di leen ñaanal bu baax a baax ñu daje cee ngërëmal Sëñ Tuubaa ndax ngërëmal sëñ Fallou mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa ndax kat murit bu nekk wax dëgg yàlla am nga sëriñ waaye murit bu nekk di nga tollu bis yoo xam ni sëñ Fallou rek ngay woo loolu moom suñu borom moo ko jagleel moom Cheikh Mouhamadoul Fadal bis boo xamante ne bii wax dëgg yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem si al isra wal mihraj ba ku nekk xam na ni dem na ba Seydina Jibril mi mu àndal sax ak Seydina Jibril fi mu toll suñu borom Seydina Jibril da kaa xamal ni Mouhamed mu ni ko am si la demee ba jàkkaarloog suñu borom ci diggante boo xam ni bu gàtt la ñoom ñaar rek ñu wéet ko si la ko suñu borom joxee sërite gii nga xam ni moom mooy turandoo sëñ Fallou tey mooy julli gii nga xam moom mooy julli juróom te heure bu ñu xëyee war koo matale kon sëñ Fallou am na ndam waaye sëñ Tuubaa am na ndam moom mi dem ba wax ni weer bi teral na ma Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab da koo teral kon ñun murid yëpp xam nañ ni am nañ ndam ci biir sëñ Fallou bi kon nañ santaat sëñ Fallou bu baax a baax waaye di sant sëñ Tuubaa bu baax di bég bu baax a baax ci
jëmm yi nga xamante ni saa su nekk rek dañuy ñëw àndandoog waa daara ji liggéey bi muy waa Khelcom 221 TV di ñaanal bu baax sëñ Saliou bi nga xam ni saa su nekk rek mission mooy nu liggéey sëñ Touba bi jàllee waaye nu liggéey yi nga xam ni liggéey murid yi ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi mu jàll. kon sëñ Saliou ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal suñ borom balaa déwén am na ko fi ñaan léegi ngeen yor ay matériel yoo xamante ne si bii fu ab télé teg di ngeen fa sañ a teg barki sëñ Touba mën na ko te moom lañ koy laaj kon ñu ngi santaat bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. ko ci jëf yi mu gën a nangu te fulal nu ko fàggul nu ci Sahadatou Darayni booleel nu ci xéewal yu yaatu ak barke ñu mën a jekku ndigal di liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamu yàlla ni mu waree sant nañu bu baax ñaan Sëñ Ahmadou Diop yàlla dolli leeram saa su ne de leen ko ñaanal bu leen ko ñaanal ci bés yi yem ci waaye bés yi nag day bési tànneef moo tax bés la yoo xam ne lu ci nit def ci lu baax lu mu tuuti tuuti yàlla nangul ko lu ci nit def ci safaan lu mu tuuti tuuti ñu delloo ko ndax day bés yoo xam ne dañ ci dul muñalaate bés bu dul bés yi sunu borom da ci muñal nit ñi raqib ak atit ñoom ñiy bind jëfi nit ñi bu nit defee naka sudul noonu dañ koy may yidda ab diir bu yàgg ba xelam delsiwaat ci bu mu tuub ko ñu door ko jégal bu ko tuubul ñu door koo bind bu dee bis yi nag duñ xaar loolu lu nit def ñu bindal ko rek waaw bu dee safaan ñu bindal ko bu dee aw yiw ñu daat ko koy bindal ci saasi daat ko koy pointeel ci saasi moo tax bés yu màgg yi jar na di ñaan bu baax a baax a baax ak bés yi nga xam ne daa xaw a doon bés yu li ëpp ci nit ñi riir wuti am po walay caaxaan bés yooyu it bési ñaan la waaw ndax bési nangu ñaan la ndax li ëpp ci nit ñi dañuy riir dem supporter ji dara moo xam lu mu mën a doon bàyyi mbirum diine ji ba waxtu julli sax mën na leen caa fekk ñu faat ko waaw kon dee leen ko ñaanal bu baax ñu koy ñaanal yàlla dolli leeram ndax nit ki la wommat teg la ci yoonu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mënatoo ko fay waaw ak ki la ci jur yar la ci mëneesatu ko fay yal na yàlla fayal nu ko yàlla na nu ko Sëriñ Tuubaa fayal dolli koy leer ci àjjana ak mboolem taalibe yi mu àndanoon liggéey bi te jiitu ci jéggal nu jéggal ko jéggal mboolem taalibe yëpp sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen bu baax ndax wolof yi dañuy wax ne lu yàgg dëgg la waaw te seen liggéey bi mi ngi bëgg a yàgg lool te doon liggéey bu metti ndax ku ne xam na ne bés yu mel nii day xat fa ngay jógee li nga yenu mu diis gann nga yenu ko ci sa bopp jëw ak moom fu sori di fii di Poroxaan di feneen te loolu lépp wutu leen ci dara lu dul yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa nam leen ci jiitee woon ngeen doxee noona loolu rek mooy liggéey bi liggéeyal Sëñ Tuubaa lu yomb la lu jafe la waaw lu yomb la ci bu taalibe bi dëggoo lu jafe la it ci bu nit ki dëgguwut waaw nañu góorgóorlu bu baax yal na yàlla dolli leen kattan ak yërmande ak xéewal dolli nu ko dolli leen ko ak bépp taalibe bu am yéeney liggéeyal Sëriñ Tuubaa bés bi sunu borom dafa jagoo weer wi jagoo gi mu jagoo weer wi di weeru ngëneel yi yàgg lool ba agsi ci nun ñu berndeel nu ci luñ bokkul ak nit ñi ndax bu ngeen xoolee lu mat fukki at ak juróom ci ginnaaw dañ daan wax màggaluk Sëriñ Fàllu jàpp ne waa kër Sëriñ Fàllu rek ko war a màggal fàtte ne màggal gi kat àddina bépp dañ koy màggal julliti àddina bépp dañ koy màggal ak fu ñu mën a nekk ndax lan ci la julli yu juróom wàccoon kon bu ñuy defal anniversaire julli yu juróom ci bés bi la ci la sunu borom njëkk recevoir nit jaxran yonent yëpp malaakaay ñëw nga tëj sa bunt ne ci biir malaaka ne cëpp ci biir ne la yàlla nee na nga ne ko waaw mu ne la nee na nangam ak nangam daal ne fër dem te du jaar ci bunt buñ tijji nga xam ne lii dëgg la yonent yëpp
gannaaw buñ leen bindaale seenu yonent noonu la sunu borom doon doxee ak ñoom ba Firawna mas na yonti yàlla Muusa di ko waxi yàlla mu ne ko ndax yaa gis yàlla jeneen judul man waaw yonti yàlla Muusa dem wéet ak boppam ne sunu borom dama la bëgg a gis sunu borom ne ko doo ma mën a gis waaye demal jabalu tóori Sinaa loo fa gis ci leer nga xam ne lii ci man la bokk ba leer gi ñëwee dafa seey xëm ndax attanu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko bindaale woon moom loolu da ko bindaale woon leer goo xam ne lu jant bi dangaaral bu ci dox du am takk ndeer ndax leeram ëpp doole gu ma ëpp doole leeru jant bi tax du am takk ndeer te fekk booba sunu borom da ko waajal ngir gise gi mu war a giseeg moom bi mu waree giseeg moom mu jële ko makkatal mukarrama andi ko baytil muqaddas diggante makka ak baytil muqaddas ëpp na 1,000 kilomètre yonent yëpp ku jiitu woon mu doon leen dégg sunu borom dekkal leen andi leen mu jiite leen julli ci baytil muqaddas masjidul aqsa subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa door ko fa yéege mu dem ca kaw fekki sunu borom bu ñu waxee loolu day mel ni daa ne ca kaw waaye ñoom bi ñuy laata àgg ci asamaan su jëkk si rek daje nañoo malaaka mu yàkkamti lool naa leen sunu borom dama woote moom mi ngi jëm suuf di wuy ji sunu borom ci suuf ñoom ñuy wuy ji sunu borom ci kaw bi malaaka Jibril demee ba fi mu mën a yem ne ko su ma jàllee leer gi daf may seeyal jàllal yow leer ga ko sunu borom bindi woon ba tax mu ëpp doole leeru jant bi ba du am takk ndeer buy dox ci naaj wi mu jëfandikoo loola ba àgg ci sunu borom àggu xaaba xawsayni boo ko dee seet bu matee mètre ci lay yem maanaam fett yi ñuy fette ñaari cat yi mooy xaaba xawsayni mu toog ak sunu borom fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa sunu borom xamal ko fa lim koy xamal yonent yëpp seen mission ci kaw suuf la leen fekk ba mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom a ngi ko joxe julli juróom foofa kon bu ñuy defal julli juróom anniversaire bés bii la loolu moo waral julliti àddina bépp di ko màggal alxuraan wàcc ci nun nag ñu amaat ci jagle goo xam ne lépp lu baax Sëriñ Tuubaa da koy bokk ak nit ñi amaat ca leneen lu kenn amul bés bi ci la Sëriñ Fallu gane àddina daal di jàngale ak taalube jàngale jaayante dajale taalube yi Sëriñ Tuubaa yëpp ñuy màggal si fii ci Touba te loolu lépp amuloon lu ko jiitu te tuyaaba jooju kenn xamul nu mu toll waaye moom la ko yàlla jagleel liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ko kenn mës a liggéeyal ci alxuraan ak ci jumaa ji ak ci taalube yi Sëriñ Fallu moomu wax ne képp kuñ ma tudde sa xeetu kër ndey sa xeetu kër baay danaa leen ràmm muy mbootu mi moo koy warlu waaw ndax mag ñee ne ko woon dañ ne kuñ la tuddee da nga ramu ndeyam ak baayam mu ne déet waxuma loolu de xeetu kër ndeyam ak xeetu kër baayam waaw njabooti Sëriñ Tuubaa yëpp Sëriñ Tuubaa da leen a tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram Sëriñ Fallu gane àddina ci bés bi sunu borom ne ko tudde ma ko mu tudde ko fadlullahi yuti man yasaa fadlullahi tudde googee ko sunu borom tuddee Sëriñ Tuubaa tuddee sunu borom mu jagoo weeru sunu borom yi moo waral nun ñu am ci mbakkar feggu bu kenn amul waaw kon nañ ci bàyyi xel ci ñaar yëpp ne bésub diine lépp ngir àddina bépp waaye nun dañ cee am lu kenn amul muy bésub Sëriñ Fallu la te Sëriñ Fallu murit yëpp ko war a màggal ndax lii ma wax moo njëkk a jaayante Sëriñ Tuubaa te boobu kenn xamagul lu di jaayante waaw moo njëkk a woote màggalu Touba moo njëkk a dajale murit yi fii ci Touba jumaa ji xeer wi ci njëkk wi ci mujj moo ko ci teg kon kooku bépp jullit amel na ko njukkal te màggal si
ku màggali bisub tukkeem ba jaar nga aj nga umra am nga yool ba la sëñ Moussa Ka waxoon képp ku jóg di màggali rek am nga yoolub jaar mooy jaay sa bakkan ci yoonu yàlla am nga yoolub aj ak umra kon jërë ngeen jëf sëñ Modou nga santal ma leen bu baax waaw sant ñëpp waaw santal ma ñëpp sama kàddu daa soj mi daa tax sama kàddu jotul bu baax waaye nga jóg taxaw sant ñëpp rek nga santal ma ñëpp rek mu leen di jottali ay kàddu cantam ak ngërëmam ci liggéey bi ngeen ànd ak moom te muy at yu limu ngeen àndoon koog seen jëriñ ju tedd jooju nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ borom defal ko njéggal ak yërmande defal ko tawféex ak ngërëmul sëñ Tuubaa la taxoon muy liggéey gannaaw loolu mu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay ndax xam na ne pas-pas bu dëgër ngeen ko àndeek moom ndax liggéeyal sëriñ bi bëggug nit ki moo ko ciy sóob waaye pas-pasam moo ko ciy jàllale pas-pas boobu nag yàlla dafa dogal ba ngeen jugee àndandoo koog moom ba waxtu wi loola rek lay gis ci yéen waaye jàpp naa ne itam loola rek ngeen di fekk fi moom te dafa amut lu gënta rëy liggéeyal sëriñ bi ci taalibe te ku ne xam ne ne bis yii nii bokki taalibe yi dañ soxla woo yii ngeen di toppatoo muy ay galaas ak yi ni demee te mandal benn jullit rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dangaa mel ni ku bënn ab teen te ku bënn ab teen baa ku xàll aw yoon baa ku saraxe dañuy wax ne ëllëg yomal xiyaam balaa rammuk yonent bi ñëw wala rammuk sëriñ bi yow loola rek dalay mat sëkk ramm ba dalay keral ba mën nga caa rammuwaale loola rek doyoon na sëkk dayob liggéey bi rawaat na ñu di ko liggéey ci biir liggéeyu Seexul Xadim bi nga xam ne moo wax ne ñaan na boroomam képp ku koy liggéeyal mbaa nga sopp wala sax nga di ko siyaare rek boo ëllëgee yomal xiyaam suñ borom defal lay ay njënni ci àjjana ñu di la siyaare waxaat ne ñaan na boroomam ba may ko képp ku mu àndal liggéeyam bi boo ëllëgee yomal xiyaam muy rammu gi nga war a rammu lim bi ñu wax ne moom la Seydina Ousmane bi rammu kon loola rek doyoon na sëkk àndandoo gi ñaandandoo liggéey bi waaye bis bii tey di bis bu spécial ci noonu ko sëriñ bi waxe ndax ku ne xam ne ñetti laylatu yi day lu màgg ci jullit ñëpp mooy laylatu mawlidi nabi sëriñ bi sëñ Tuubaa lam ñu ca wax lépp doy na sëkk waaye muy laylatul xadr suñ borom moo wax ne xayrun min alfi sahr loolu rek doy na sëkk ñu di ko màggal waaye laylatul mihraj ji nag suñ borom moo wax ne bi mu jëlee na yonent bi ci rañaan ci makkatal mukarram indi ko baytil maqdis daal di def foofu lu mel ni point d'intégration daal di ne bi abdi laylan min al masjid ilal masjid aqsa allazi baarak naa hawlahu am pàkk la bu mu barkeelu pàkk boobu donc bu ci yamoon ñu mën di barkeeloo guddi gi waaye ya ca topp yëpp ni ko sëriñ bi waxe julli mi ci wàcc alquran mi ci suñ borom jox yonent bi ak kumpa gi doxoon diggante nit ak suñ borom bind na aadama alayhi salaam ak Awa wàcce leen ci kaw suuf ca la ko nit noppee gise day yàble rek toujours waaye ci bis bii la dindee kumpa googu nag nit kum sàkk ñu xam ko moo sëñ mu ne gannaaw bu ñu santee sëñ Ahmadou Diop te di ko ñaanal ci toqi gi mu leen toqi ci liggéey bi ak ànd gi mu ko àndandoog ñun bañ noppi koo gis nee na mi ngi toftal ci cant googu sëñ Assane Faye mii ak ay ñaan ndax njabootu kër gi la
lépp lu mu jëf ci kër gi lu ko waaw waaye li muy àndandoog yéen ndax liggéey bi ci diggam ak sëñ Ahmadou la sosoo la muy àndandoog yéen di ko liggéey nag loola bu ngeen teewee war na leen a firndeel ak cantam ak i ñaanam ak mbooleem liggéey li muy liggéey ci kër gi ndax amul benn liggéey bu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa yi ñuy liggéey ci kër gi bu mu sëndam bu ci ne dana ca def la ko war lépp ba def ca luñ jàpp ne waru ko donte la liggéeyub sëriñ bi moom kenn mënu cee def lu ko waru waaye cant yooyu ak ñaan yooyu nag ñun bokki taalibe yëpp ñu xam ne ab soññee la rek cantuk sëriñ bi ci taalibe ab soññee la rek ndax luy wone ne yaa ngi ciw yoon la rek aw yoon nag sëriñ Abdul Ahad dafa waxoon ne ku ci nekk gestu ak toog ak yeexamtu waru la waaxu rek moo la war yal nañu waaxu jublu màkk sëriñ bi tem nangul ñu ko asalaamaaleykum. ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu àq bu baax Mbàkke di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi di dog ngant tamit bu baax ci sa jëmm ji toog sax ñu yëkkati ay kàddu ndax duy teggin ci ñun ndax worma guñ la wormaal te sëriñ bi jox la ko suñ borom jox la ko ñi ngi lay ñaanal bu baax sa jotaay bii nga yàgg koo tooge suñ borom yàggal la fi lool te nga wér lool barakat Cheikhul Khadim te nga bokk ci ñi sëriñ ba doon ñaan naan zuriyatan tayyibatan jaddidu nax ja nabiyal Mustafa tajidu suñ borom ñaanoon sëriñ bi ñaanoon suñ borom ay sët yoo xam dañuy sax ci di ko liggéeyal Mbàkke jotaay boobu dong lañ gis ci yow moo waral bu ñuy ñëw fii mbooloom daara Sulkul Jawahir kenn du ci am sago ku ci nekk day bëgg a ñëw ba bi ñuy ñëw maa ngi xool sëñ Fallou naan ko ndax am na ku des fii te ka fa des de yàlla rek la ñuy seereel ni xamuñu sax kan la ma kee de est-ce que du diw la seet si est-ce que du Moustapha mii la seet si man ko kon nañ dem rek sëñ Tuubaa amul morom te loolu sa jëmm moom moo ko waral moo tax biñ ñëwee kàddu yi nga yëkkati daf ñoo yóbbuwaat fu soree sori te leer nañu biir nañu ni li nga koy def bariwut lu néew lay doon ndax ku la xam sa kàddu doonul loo xamante ni lu ñuy yëkkati la muy dem waaye ñu ngi lay sant bu baax ci soñ yooyu nga ñu soñ li tax ñu indi kii ànd ak sëñ Saliou mii nga xamante ni moo jiite waa Xelcom 221 TV saa su nekk muy àndandoog ñun ci liggéey bi waaye ci barab bii dong lañ ñëw fas yéene fee jël kàddu ndax xam nañ kàddu yi ñu fiy jëlee njariñ li nga xam da koy am ak ñun ndax saa su nekk rek nga ñuy soññaat ci liggéey bi nga xam ni dañ koo séq di ko liggéeyal sëriñ bi nga xam ñi ngi ko àndoon ak jëwriñ ju mat jëwriñ doon sëñ Ahmadou Diop Pastef doon sëñ Ahmadou Diop moo xam ni maanaam Pastef gi nekkoon ci moom yéeme na moo waral ñu tuddee woon ko sëñ Ahmadou Diop Pastef waaw te ki ko tuddee ku doon liggéeyal sëñ Saliou la ba mu gërëm ko muy sëñ Ahmadou Diop téere ma nekk Caaroy waaw kon Mbàkke loolee nga ñu wax saa su nekk dañ ciy soññaan mbooloo mi da leen ko bàyyiloo xel naan leen ku ñu war di ñaanal la ndax lii nga xam ne nekk nañ ci xamoon leneen moom mu ñëw xamal ñu lii tey loo xam ne ndey xamaluñu ko bàyyi xamaluñu ko ñu xamee ko ci moom kon Mbàkke buñ ko fàttee rek gorewuñ kon loolu nga ñuy fàttali ñu ngi la ciy ñaanal bu baax suñu borom gën a guddal fan wi te yàggal la fi bu baax a baax barki Cheikhul Khadim loo yéenee liggéeyal sëñ Touba yéene koo liggéeyal sëñ Fallou yàlla na suñu borom may la ko ci kàttanu fan ak yaram bu wér a wér bu la dara jot Mbàkke wéral lool te yàgg fi ndax xam nañ ni boo fi yàggee ñun ñii de suñu njariñ mi ngi ci ndax heure buñ ñëwee kàddu yi nga xam ne yaa ngi koy yëkkati muy ñëw ci ñun rek daa yéeme sëñ Modou mi wala sëñ Saliou rek buñ yëkkatee kàddu day def ci ñun lu soree sori waxuma la ak sa jëmm ji tey Mbàkke lii fii nga ñu yóbbu tey sori na lool ci ñun waaye ñi ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal la fi ñun nag loo ñu war a ñaanal sàkku nañ nga ñaanal luñ ko jëmm ji di sëñ Assane Faye ndax moom boo ko ñaanalee rek Mbàkke ñun ñii nga ñaanal ndax moom kat liggéey bii bokk na ci ñiñ ci tokkantal nga xam ne bu njëkk jëwrin café la daan def ñu koy amalee kër sëñ Saliou ñu dem ba mujj gi mu ni da cee bëgg a dooli glace te bi mu ñëwee sëñ Assane mii dani ko bu ma leen jaayee glace de damay wor sëñ Touba du ma leen jaay glace ndax sëñ Touba ngeen koy yóbbul boobu Kazu Rajab gi indeeguñ ci glace ñu indi ko ci màggalu sëñ Touba gi joxe ko ba màggal gi jeex ñu dellu wax ko mu ni lii sax na at bu jot day am ñu ñëw Kazu Rajab ñëw mu ni déedéet dañ ciy dolli Kazu Rajab ndax sëñ Falloo aye moo ko moom mi ngi nii moom sëñ Assane ñu ëlbatiku bisu kii ñëwaat bisu soxna jaara bi ñëwaat mu ni bis boobu de moo ko ci deful damay war soxna jaara kon faaw ma def ko ci nga xam ne yooyu mooy événement yi gën a rëy ci yoonu murid mu yëkkati alalam jooj di ko def mu dem ba yematul ci lool de daal ni liggéey bi de glace ak ndox ñoo ànd ku joxe glace di nga jox ndox muñ koy seeyalee heure bu ñëwee mu dolli ci ndox mu baree bari ñu ñëw di ci naan di ko jox mbokk taalibe yi nga xam dañuy jox ndox bay mar te boobu boo xoolee ak li nga daan wax ci joxe ndox Cheikh Ibra ku raw ci loolu la rawee kon Mbàkke yow sa kàddu day def ci ñun lu soree sori
moo tax ñuy ñaan suñu borom yàggal la fi lool Mbàkke loo dund doyul barki sëñ Tuubaa loo dund doyul yàgg fi lool te na nga wér ndax ñun dañ laa soxla ndax sa kàddu yi nga ñuy jox dañ ko yittewoo lool barki sëñ Tuubaa yàgg fi lool waaye moom mii itam na fi yàgg te yàgg liggéeyal sëñ Tuubaa gaa yi bëgg nañ ñu yàgg fi bëgg ñu am alal bu bari bu lew bu jëm ci liggéey sëñ Tuubaa bi luñ nar a am te du jëm ci sëñ Tuubaa buñ ko am loolu boole ko ci ñaan gi Mbàkke luñ nar a am te du jëm ci sëñ Tuubaa buñ ko am sëriñ bi dong moo ñor ay ndaw képp a fi nekk waaye ñoom ñëpp sëñ Tuubaa la ñuy dund sëñ Tuubaa moom mooy seen tey moom mooy seen ëllëg kii ànd ak ñun yor site internet bi na yor télé barki sëñ Tuubaa Mbàkke sa bisu maam bi boo ko ñaanee mu am ko kii boo ko ñaanalee mu am ko waaw ñun bëgguñu lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa nañ doon ay ndaw saa su nekk ñuy am kàttan di liggéeyal sëñ Tuubaa suñu doole yii buñ ci narul liggéeyal sëñ Tuubaa buñ ko fekkee kon santaat nañ bu baax a baax sa jëmm bu ñu jàkkaarloog yow bu ñuy wax sax duñ ànd ak suñu bopp ndax cofeel guñ am ci yow ak bëgg ñi ngi lay ñaanal baax suñu borom yàggal la fi yàgg fi lool ak njaboot gi yëpp barki Cheikhul Khadim ñi ngi tuub bu baax Mbàkke amiin jërëjëf Mbacke dégg nañ bu baax a baax